صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر. بسم الله الرحمن الرحيم. يا خير منزل الوقى بعصبلة وخير منزل حباب بسملة سل بتسليم على من فاق في خلقه وخلقه اتفاقا. barkeb Cheikh Abdou Lahad. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ginnaaw bi nu nuyoo ak di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatul am mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall. di ko ñaanal mboolem njabootuk borom Tuubaa gi ak mboolem njabootuk Cheikh yi borom Tuubaa yi. di sant bu baax mboolem mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel suñ mboolem xeeti plateforme seen jotaay bii di yoonu màggal, ñu ci waxtaane sëriñ bi ak dundam, waaye rawatina tukki bi nga xam ni moo waral bis. ñu nekkoon ci sababu saaxir si ba yeggoon ci sëriñ bi ak ki nga xam ni mooy Jolof ci ñetteelu convocation bi nga xam ne tubaab bi indiloon na ko ngir tuumalu rëy loolu ñu bind ci aw turam moo Sàmba Lawbe te yëgut tinu. ñetteelu convocation bi mu ñëwee ci la sëriñ bi jekkoon ngir bëgg a dem, waaye mel ne jotut ndigalal boromam. loolu moo jugam bu njëkk ga muy xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdal al bashar. jug googu nag nga xam ne moom la sëriñ bi dugoon ngir bëgg a dem, waaye mel ne jotut ndigal ci boromam, ci la daal di yónnee nag rakkam ja maam Cerno Ibrahima Faati ngir mu dem xamal ne gouverneur ki nga yónni li ngay koy yónni si mi ngi yegg si sa woote it mu ngi ciy jot, waaye moom daa am kilifa te kilifa ga jotagul ndigalam, moo tax mënagut a yegg si fi yow. booba fekk na arme bi war a jël si sëriñ bi moom waajal nañ ko, ndax booba yoon li mu tënk mooy buñ la joxee convocation ñëwoo ñu dellu la ko joxaat ñëwoo, yoonu ñetteel woo boo ñëwut dañ lay jël si. moo tax arme boo waroon a jël si sëriñ bi noppi nañ jamono ja maam Cerno yu gaw di indis ba li nga xam ne mooy lettre bi ak indis it yónnee sëriñ bi ci tubaab bi mu yegsee it gis na arme bi war a jël ci sëriñ bi, waaye maam Abdouloo gannaaw ba bëggutoon jàmm njëkk cër bëggutoon it jàmm mujj cër, biñ ko joxee ndigal ne ko na gunge maam Cerno dafa gunge maam Cerno laa mu teg ko ci yoon wu jëm Jolof, waaye daf koo teg ci yoon wu jëm Cees ngir réeral ko. lam ci jubloo nag mooy dafa jàpp ne maam Cerno gis na arme bi, te arme bi kat bu demee wax sëñ bi ne ko am na ñu lay bëgg a jël si, mais maam Abdoulaye cim xelam daa jàppoon ne sëriñ bi day daw. la jiitu nag bisit samedi ba muy ci àjjuma ba sëriñ bi toog nag taalibe yi di leen laaj seen xalaat ci nan la war a def ak tubaab bii di ko woo. an ci ñu ne ko bul dem fenn toogal, bu ñëwee ñu jàmmarloog ñoom ñu def leen i néew baa ñoom ñu def ñu ay néew soog leen mën a yóbbu. am ñu ne ko Mbàkke déet tee ngaa dem rek bala nga fee indi bu baax, bala nga ne fee indi coow, yow daal demal.
tubaab bi daa daan magum saay-saay la sa yor na yu matériel danoo bëgg rek yow nga dem ngir ñëpp am jàmm bu ñuy jot bi jotee yow ku nekk di ko jox sa xalaat ba yegg si ci Serigne Dame Abdourahmane Lo mu ne ko daam ñëpp a ngi joxe seen xalaat bu tax joxewoo sa xalaat mu ne ko Mbàkke damaa xam ne koo xam ne boroomam moo naan ko defal mu def boroomam naan ko bàyyil mu bàyyi man Dame Abdourahmane Lo ëppante na ma ak moom di ko jox xalaat moo taxoon sëriñ bi ne ko daam ëllëg yowmal xiyaam yaay doon samawu seede ci sama kanam borom ajjuma ga fajar jot ñu julli fajar ci sëriñ bi jullee fajar ba noppi la maam Cerno soog di wër si ci dëkk bi ana lu waral yàgg ga mooy ban ko tegee ci yoonu Cees wet ba mu demee ba guddi jot moom maam Cerno ci la daal di xool xam ne moom mi ngi gën a sori ab dëkk ba mu jëm ci la taxaw ci mu xelam daal di xool asamaan gis ci biddiw boo xam ne da daan tiim kër sëriñ bi ci jamono jooja ndax sëriñ bi da leen daan jàngal lii ñuy wax ilmul falak te mooy astronomie sëriñ bi def leen ko daan jàngal ba daan ci waxtaan ak ñoom ci lu baree bare ci la maam Cerno tegtaloo ba bi muy yegg ci kër gi comme beeg sëriñ bi génnee ci jàppe ji julli fajar ba noppi laata muy nettali lam jëlee ca Ndar sëriñ bi ne ko matu ko ndax sama ndigalul borom laa doon jot xaar te saa borom jox na ma ndigal ci fii may waxee yow duggaat sama kër gi xaraam na ma nañ ma génneel bagage ya ma fa am te ma jaar ñuy dem daje jeeg noonu bi yàlla bi daal di jël njaboot ga daan leen dénk naa leen yàlla ak rasulullah ak seen baay Cerno am na Cerno njaboot gaa ngoog bunu buur bunu saalañ daan ne ko Cerno jàngal leen te yar leen bu ci benn mënee ñàkk bu ci benn dee ñàkk na yëpp ñàkk waaye yar bi moom boobu ñàkk kon faaw nga yar leen daan ne gees mbooloom ñaanal leen moom seen bi te kenn ku ci nekk ca lam wara ne ñii na yar njaboot bi Ibra Faal Mandumbe nañ dem wuti lu yor luy dundal kenn yi daal di teg ni programme bi tëddee ba noppi moom sën daal di jubale na fas yéene dem bis booba bu ñuy xool jàmbaar dañ naan sëñ Bambaay jàmbaar buñ naan gor sëñ Tuubaay gor waaye sëñ Moodu Musaa nee na jom ak fit ak ngor kuñ ko wax kuru sëñ Tuubaa dañ la koo jiñ laa ñeena bisu keroog da ngay xool jëmm ji moom sëriñ bi ci saa yëngatu bi muy yëngatu moo lay wan ne lii nit la waaye bu taxawoon ne teg da ngay jàpp ne am boobu wunu wékk la ndax tuuti waaye jëmm ci saa yër fas yéene dem jàmmaarloo noonu yàlla yee nga xam ne lépp lu matériel ci mën a fàggaagal doomu aadama ca jamono jooju am nañ ca ba doyal sax sëriñ bi wan leen ginnaaw dàq aw fasam wuti goon a xamul ñu lee jubali nag Ndar waaye waxoon naa leen ni leen tubaab bi waajoon na arme boo xam ne mooy jël si sëriñ bi ngir patam ñee ko forcé ko gannaaw ba 3 convocation te nanguute ñëw noonu yooyu nag sëriñ bi jeewal la dajee ak ñoom ci yor ba ci fukki fan ak juróom-ñett ci bisub gaaw ci atum 1313 muy junni ak ñetti téeméer ak fukki at ak ñett loolu mooy la sëñ Moussa ko doon wax taarix ba ama jëng sa sin mooy at ma moo di lalu sëriñ bés mu dëkk na waaw
moo tolloog le 10 août ci 1895 ca yor bu dëgër 11h jàpp midi ci la sëriñ bi nag daal di yegg jeewal waaye bi muy yegg jeewal it bàyyi na njàqare ju metti ci kër gi mu bàyyi ko ndax ba mu fa jógee ca fajar ga kenn duggaatul sab néeg kenn duggaatul sab kër ku nekk da nga ne yàgg foofa nga toog ba maam Thierno sax ci la daal di woo sëñ ma bañ bi njaay ku déggoon sëñ Tuubaa la te mënoon a wax ak yóbbante te mënoon a mokkal ak yónneel moom la maam Thierno woo ne ko ma bañ ji mu ne ko Mbàkke mu ne ko dawal nga dabi sëñ Tuubaa ak foo ko mën a dal nga ne ko Thierno Ibra Fati nee na bi nga wanee ginnaaw ba léegi doom jooyatu ci ginnaaw ndeyam xar yi lekkatul parce que sax pour leen wutale te duñ ko lekk te dara waralu ko lu dañoo xam fan ngay mujjee ak tubaab bi wala la sëñ bi maam Thierno yebal sëñ bi bañ sëñ bi yegg si jeewal war a dajeeg noonu yàlla yi nga xam ne ñoo ko doon jël si kon mbokk yi jeewal googu la ñuy taxawal ni ba sunu épisode bii di ñëw juróomeel bi ñu wax leen nag ana lan moo xew ci jeewal ba fañ jaar ba yegg fa nu jox kon noo ngi jaajëfal mboolem ñu lay bàyyi xel ci seen plateforme yëpp moo xam muy YouTube moo xam muy TikTok noo ngi leen di jaajëfal te di leen wax jaajëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة